kon nga dégg ne li maam Ousmane doon wax ne yonent bi dañoo bëgg ba ñu jaral ko lu ne ndeke yàlla it noonu la ñu bëggee ba ñu jaral ko lu ne mu ne dama leen a bëgg may rendez-vous ngeen di dajeeg man tey laa lay jox numéro téléphone yàlla waaw waaw boo bëggee xam numéro téléphone yàlla 224 43 43 24 déedéet amul 224 43 43 deux bu njëkk bi mooy ñaari rakkay fajar beneen deux bi mooy ñaari rakkay suba 4 bi mooy ñeenti rakkay tusubaar muy 224 43 4 bi mooy ñeenti rakkay takkusaan 3 bi mooy ñetti rakkay timis beneen 43 bi 4 yi mooy ñeenti rakkay takkusaan 3 bi mooy safaak 8 heures boo composé yàlla wuy géeye kon boo composé yàlla wuy la Abdou Aziz déedéet du la wuy des na indicatif boo dugal indicatif bi numéro bi baaxul indicatif mooy 99 13 xam nga luy loolu tahaaratul hadasi wa tahaaratul xabasi istiqbaalul qiblati sutura awrati mooy indicatif bi ngay mën a duggee ci numéro bi pour jokkoo ak yàlla dalaa may rendez-vous na la waajal woo ma ñu wax tahaaratul hadasi taa tànk 9 la tahaaratul xabasi beneen taa tànk 9 ñaari 9 bu ñu dendee 99 la istiqbaalul qiblati alif bi benn la suturul awrati sin 300 la nga rotal benn ba muy nga zéro ba muy 3 muy 13 99 13 nga composé numéro yi yàlla ne la déet des na lu des mu ne amaguloo réseau nga ne ko lii réseau bi mu ne anniyatu téléphone bi boo amul réseau doo boo wootee du jàll nga am réseau appel demul mu ne la da ngaa bësul bouton bi lay may appel nga ne luy bouton mu ne takbiratul ihram nga kàbbar rek mu sone na ton waaye des na amoo crédit pour nga am crédit il faut doo woote de doo ma looy lan mooy crédit julli gi fatihatul kitab man lam yaqra salatul fatiha fa salatu man lam yaqra al fatihatu fa salatu wa salatun baati man ta ñàkk ci julli gi il faut nga am crédit pour woote waaw jullee am lii gis nga boo taxawee di julli mooy yor nga melokaanu doomu aadama nga rukkoo yor nga melokaanu borom ñeenti tànk est-ce que yaa ngi dégg mbooleem lu nit bind boo taxawee yor nga tax borom ñaari tànk nga rukkoo yor nga melokaanu boo sujjóotee yor nga melokaanu borom ñaari tànk ginaar giy dox boo toogee di taaye kon nga sujjóot mooy sa dënn baa yor nga melokaanu ku amul tànk muy jaan giy dox moo tax malaaka yi yàlla mayul woon leen ñuy julli xeetu julli yëpp ñii kàbbaru amal la leen may ñii mu may leen asalaamaaleykum mu boole lépp na dox naa ko doomu aadama bi yow kenn del waxanteeg man jamono boo ma soxlaa moo tax nabi ne asalaatu imaadu diin man aqaamaha faqad aqaama diin waaye wa man tarakaha wa mamlukan la xiiru ma awsaa bihi Mustafa fi xaalatil الصلاة ومملوكا لا خير ما إن الصلاة ومملوكا لا خير ما أوصى به المصطفى في حالة العالمين طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات صدق الله العظيم.